alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partager. inna alhamdulillahi nihmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. alhamdulillahi allazi hadana hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lil muttaqin. alhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitab. alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi. alhamdulillahi ala kulli hal. أخوكم في الله محمد كان عبد المختار المهتسب بعبد الله المتين نسلمكم في هذا اليوم يوم الجمعة 10 نوفمبر في شهر فرنسا العام 2023 في ميلاد عيسى بن مريم. نهنئكم ونرحب بكم ونسيركم ونقول لكم وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الذي بعث ربه بالحق بصيرا ونصيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر الذين آمنوا بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ورضي الله جميع أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخي أحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورضي الله عن قطب المكتوب وبرزخ المحمدي المحلوب أبي العباس مميت الأولياء سرا وجهرا الذي لا يسرب ولا يسقى إلا من باري من لدن آدم إلى نسعة العالمين سيدي ومولاي أبو العباس مولانا أحمد التجاني الشريف الذي قال في حق التصوف امتثال الأمر واجتناب النهي في الظاهر والباطن من حيث يرضى لا من حيث ترضى. ورضي الله عن وارث سري ومجموع سؤوله شاهب الفايدة الذي قال فايد شيخ تجان قد دفقت باليد والأنوار قد تحققت ودينك الأحجام قد تفوقت شيخ الإسلام على إبراهيم كولاخ يا تجاني. mbokki seen mbokk la Mouhamed Kane Abdul Mukhtar al Muhtasib bi Abdillahi al Matin maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di sant yàlla bu baax. mbokk yi tey suñu waxtaan ak yéen dafa làmboo baatab xamdu muy sant yàlla te sant yàlla jaam bu nekk daf ko war. sant yàlla ngir lan yàlla boole def na la ngay nit. sant yàlla ngir yàlla boole na la ci xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam wax ne yéen xeet wi gën ci xeet yi ndax yéen da ngeen di digle lu baax da ngeen di tere lu bon te yéen gëm ngeen yàlla. sant yàlla ngir lan xam ne ñoo xam ne bañ juddoo rek lañ faatu. sant yàlla ngir lan xam ne ñoo xam ne ñu ngi fi mënuñoo faj soxla. sant yàlla ngir lan xam ne koo xam ne tey fa mu tëdd lu mu lekk dañ ko koo leexal lu mu naan dañ ko koo jox mu naan. sant yàlla ngir lan xam ne koo xam ne bi mu xeewoo ba léegi mu ngi lijjanti lu mu dugal ci biir bi mu tëkku. sant yàlla ngir lan xam ne koo xam ne dëgg-dëgg yàlla natoo na ko ay manki cër. kon yow doomu aadama bi yow jullit bi yow ki nga xam ne gëm nga yàlla ak lu mën a xew yaa xam da ngaa wér yaa xam da ngaa wéradi yaa xam say cër dafa manqué yaa xam sa wërsëg moo yaatuwut lu mën a xew rek boo gesuwee xam nga koo xam ne yaa ko tere ca la nga nekk yow ba loola rek war naa mën a tax nga wax alhamdulillah. ak noo mën a mel ak koo mën a dox ak loo mën a xam ak loo mën a ñàkk ak lu la mën a dal xam ne koo xam ne rek lu ko raw ma nga ca moom loo xam ne boo ca xoolee rek da nga mën a sant yàlla. moo tax sant yàlla xamul ko wóorul parce que melo wu mën a ne ci yow xam ne koo tane ci loola ba war caa sant yàlla comme mu mën a ne ci yow xam ne koo xam ne nii moo la ëppale te tëriwu koo sant yàlla ñàkk gu nekk ci yow xam ne koo tane te tëriwu koo sant yàlla. kon mbokk yi lii ñuy waxtaanee tey dafa làmboo ak sant yàlla te yàlla moo wax ne la in zakartum la azidannakum bu ngeen santee ma dolli leen. kon fa tabarakallahu ñu ñëw ak yéen tey ci muxtaarul hadis ci page 60 ñuy waxtaanee hadis boo xam ne dafa làmboo ak sant yàlla nga xam ne yàlla
moo wax ne képp koo xam ne sax loolu mooy bëgg a waxtaanee gaar na ko ba mu sant yàlla mboolem ku dégg sant yàlla am gi da nga kaa war a jukkalaale moom bi nga xam ne sant na yàlla da nga ko war a jukkalaale moom bi nga xam ne sant na yàlla da nga ko war a jukkalaale moom bi nga xam ne sant na yàlla nu ko suñu borom waxee yonent bi moo ñu xamal nañu suñu borom day ala alayhi salaatu wassalaam fi muxtaar al hadis arrahmu sittin inna laa yuhibbul hataasa wa yukrahul tasawuba fa isa attasa ahadukum wa hamidallah kaana haqqan ala kulli muslim samiu yaqulu lahu yarhamukallah wa amma tasawuba fa innama huwa min alshaytan fa isa tazaaba ahadukum fal yuradduhu mastataa fa inna ahadakum iza tazaaba dahika minu seytaan rawahul buxaari yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yàlla de bëgg na ku tisooli mu ne yàlla dafa bëgg ku tisooli waaye dafa sib kuy bébbali dafa sib kuy óbbali am na ñuy wax óbbali am na ñuy wax bébbali mu ne li tax yàlla bëgg ku tisooli ndeysaan boo seetloo ci ñu jullit léeg-léeg nga gis ñaar ñu toog di wax sax buñ kenn tisoolee rek dañ naan màndargaam luy dëggal wax ji la te yàlla huwal xaq yàlla mooy dëgg yàlla mooy dëggu fa tabaarakallaahu moo tax da ngay gis nit sax bu tisoolee sax da nga dégg ku ne seedallaahu wallaay wala nga dégg sax ku ne wallaay matuta tisooli li may wax dëgg la pour waree rek ne tisooli maanaam waxtu woo ko déggee rek màndargaam luy wane ne waa ji li muy wax dëgg la te yàlla moo ñuy wax nañu alxaqu min rabbikum fala takun minal mumtarin dëgg mu ngi bàyyeekoo ci seen borom comme dëgg ci yàlla la bàyyeekoo jaam bi waxtu wuy wax dëgg jamono boobu solal nañ ko mbubbam borom bi subhanahu wa taala jamono boobu xamee na melo ci melo yàlla yi ba tax na dañoo jàpp ne sax nit ki waxtu wuy wax bu tisooli jibee rek maanaam tisooli googu dafay dëggal ne kooku li muy wax dëgg la moo tax yonent bi mu ne yàlla day bëgg na ko tisooli waaye nag dafa sib koo xam ne dafay bébbali mu ne su kenn si yéen tisoolee wax alhamdulillah dafay nekk xàq yoo xam ne dafay war bépp jullit boo xam ne dégg na ko waxul kenn nit de ña fa nekkoon bu fekkee fukki nit lañ xam ku tisooli ne alhamdulillah fukki nit ñëpp ku ci nekk ci ñoom war naa taxaw wax waa jooju tisooli wax alhamdulillah ne ko yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm moom tamit su ko defee mu wax leen ne leen yahdikumullah yàlla na leen yàlla gindi yéen tamit gis nga ragal yàlla mooy waree xam-xam wa taqulaa wa yuallimukullah loolu la ñu alxuraan wax da ngay ragal yàlla yàlla xamal leen waaye yërmande yàlla gindeeku moo cay tegu moo tax bu waa ji waxee ne boo waa ji tisoolee nga ne ko yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm moom lim la war a wax mooy yahdikumullah yàlla na la yàlla jubal yow tamit xam ne sax ñu ci tegu yuslihu baalikum te xéwéneel seeni biir xam na ñu ci teg loolu waaw waaye lu mën a xew mooy waa ji tisooli moom bu xasee wax alhamdulilah bépp jullit bu ko dégg ak foo mën a nekk rek war nga ko caa tegal yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm moom tamit bu ko defee mu delloo la ne la yow tamit yahdikumullah wala yahdillahu lana wa lakum yàlla ñu yàlla jubal te jubal leen loolu it mën naa ne waaw su ko defee mu ne loolu mooy xaq ji nga xam ne mooy war képp koo xam ne aji tisooli ji wax na alhamdulilah nga dégg ko war na yow ci sa bopp nga wax ko ne ko yarhamukallah yàlla na la yàlla yërëm mu ne waaye tisooli waaye li nga xam ne mooy bébbali moom dafa bokk ci saytaane moo tax képp koo xam ne yaa ngi bébbali war na nga fekk sa gémmiñ ca kem loo man na nga fekk sa gémmiñ moo tax nga gis koo xam ne buy bébbali dafay jël loxoom di ko dëpp ci gémmiñam loolu wareef la ndax yàlla dafa sib ku def bébbali ndax bébbali màndargu bu saytaane la moo tax képp kuy bébbali dangaa war a jël sa loxo dëpp ko ci sa gémmiñ mu ne su dul loolu rek jàppal ne yow mi koy def te defoo loolu mu ne na nga xam ne saytaane mu ngi lay ree ndax saytaane mu nga xam ne moom bii de xam na ci yow place moo tax yow mii nga nekk ko sàggan koo xam ne waxtu wooy bébbali doo jël sa loxo dëpp ko ci sa gémmiñ gi kon képp koo xam ne yaa ngi bébbali te dëppoo sa loxo sa gémmiñ gi da nga xam ne saytaane mag lay ree naan kii de ci sama gaa yi la bokk ndax kii moom mën naa ko ba pare moo tax moom buy bébbali rek dafay wane ak càggante ci boppam ndax bébbali yàlla daf koo sib
xaraamut waaye daf koo sib moo tax nag sib gi mu ko sib moo tax ma boole ko ci mandargaam saytaane ba képp koo xam ne yaa ngi bébbali yonent bi nee na ala kulli haal li gën daal mooy dëppal sa loxo sa gémmiñ gi nga fekk ko kam loo man loolu ndax soo ko deful saytaane mu ngi jàkkaarloo daf lay ree te ree googu li muy tegtale rek mooy waa ji de ci sama ñooñ la bokk moo tax mbégte moomu lay saytaane de am moo ko tax di ree wa aydan qaala alayhi salaatu wasalaam ana saydu waladul aadama yawma alqiyama wala faxra bi yadi liwaawul hamdi wala faxra wa ma min nabiyin yawma isin aadama faman siwaahu la tahta liwaa'ihi wa ana awalu man tansaqu aliyul ard wala faxra wa ana awalu saafihu wa ana awalu musafahu wala faxra rawahu ahmad an abi saïd al xudri jëlee nañ ci abi saïd al xudri moom mu jëlee ci ahmad moomu moo jëlee ci yonent bi mu wax ne man yonent yàlla wa sallallahu alayhi wasallam maay sang bépp doomu aadama keroog bés penc te li may wax noonu waxuma ko pour pogare de te bu keroog bés pencee drapeau bi nga xam ne mooy liwaawul hamdi muy drapeau cant ak yàlla gi ci sama loxo lay nekk te loolu ma wax yi du pogare wu te it xamul benn yonent bu keroogee aadama kudut moom laa xemale ñoom ñëpp ci sama ron drapeau bi ci la ñuy taxaw waaw man yonent bi te maay ki nga xam ne maay njëkk a génn ci suuf si te maay ki nga xam ne bu keroogee man la yàlla di wax ne ma rëmmal jaam ñi man la yàlla di njëkk a rëmmu waaye su ma yàlla rëmmee ba pare man lay wax ne ma rëmmal jaam ñi te li may wax ni puugare taxut moo tax baram xam-xam bi ne yonent wax na ne ana awluna fi xurujil isa bu gisu man maay ki nga xam ne maay njëkk a génn bu ñuy nekkeel jaam ñi ci bàmmeeli wa qaadimu isa wafadu maay ki nga xam ne maa leen di jiite maay nekk ci seen kanam bu mbooloo ma taxawee wa saafihu isa yeisu maay ki nga xam ne maa leen di rëmb buñ jàqee wa mubasirum isa ubisu maay ki nga xam ne maa leen di bégal bu ñu dekkee bi yeddi yum naa liwaawul hamdu sama loxo ndeyjoor ci la liwaawul hamdu di nekk muy drapeau bi nga xam ne mooy xamee cant ak yàlla ga drapeau ba ñu bind alhamdulillah ci loxol yonent bi lay nekk bu keroogee wa fi yusra ma fatihul janna sama loxo càmmooy ci la caabi xal janna di nekk man yonent bi wa fi warai alfun min al malaika ka anahu lu'lu wal marjaan sama gannaaw nag ay junney malaaka ñoo fi nekk yoo xam ne nii maanaam bu doon tey yonent bi général la may wax ne ñoom ñooy nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy maanaam militaires yi nga xam ne ñoom ñooy escorte yonent bi bu keroogee malaaka yoo xam ne seen taar dafay mel ni wurusu loolu ak marjaan loolu lay mel fa tabarakallahu yonent mu ngi noonu mu ne loolu ma wax nag waxuma ko ngir pogare waxuma ko ngir maanaam xéegal sama daraja waaye dama ko wax ngir sant yàlla dama ko wax ngir man maay ki nga xam ne lépp lu nit di xam ci may yooyu ci man la ko yàlla jaarale moo tax ma wax ko ngir sant yàlla ndax alquran moo ñu wax nañu wa ama bi ni'mati rabbika fadis yàlla bu la defalee xéewal da nga ko war a waxtaane moo tax yonent bi wax nii te yonent bi wax nañu ne ñu tuhaddisu bi ni'matillahi sukrun waxtaane xéewal yàlla yi sant la wa tarku kufrun ku ko bàyyi weddi nga yàlla man lam yaskur qalilan la yaskur kasiran ku santul lu néew doo sant lu bëri man lam yaskur naasa la yaskur la ku santul nit doo sant yàlla loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ko yonent bi wax nañu man maay ki nga xam ne maa njëkk a mbéwét yàlla jox ñu yërmande moo tax mébét googu ma mébétal ko sama xeet mu ne bu duutoon ak mébétu yërmande gi nga xam ne mébétal naa ko xeet wi pour yàlla yërëm leen ni kon ne jigéen dana jur doom te du ko nàmpal ak jigéen ju mën a dox moo xam nit la wala lu ko duwut waaye tamit garab dana war a meññi tontóor ba yaakaar ne dana meññi garab googu mujj baxi meññi doo ñàkk meññi ndax lan sa ñàkk yërmande gi nga xam ne maanaam nekk na ci ñoom waaye man maa leen ñaanal yërmande maa leen fàggul yërmande maa mbébét yàlla yërëm jaam ñi maa mbébét yàlla wàccee yërmandeem ci suuf moo tax yërmande jooju yàlla wàccee moo tax lépp luy jigéen mën a nampal lam jur waaye lépp luy garab yi guy meññi mën a meññi wax ne dañ ko mën a jëriñoo ana nu ko yonent waxee innama amalu rahmatu min allahi li ummati lawla amalu ma ardahat ummu waladan wala qarraza qaarisul sajaran rawahu daylamiyu wa xayruhu daylamiyu moo solo hadis bi ak kudul moom waaye ñirul moom nag indiwuñ leen daylamiyu lañu andi maa ngi waxee ci muxtar hadis pas 60 kon nga gis ne fa tabarakallahu yonentu boobu nabbi rahma la yonentu bi yërmande la yonentu boo xam ne yàlla ko wax ne ko ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin maa la yónni ngir nga nekk yërmande ñeexal xeet wi moo tax lépp lu yërmande fàggol na ko xeet wi
fa tabarakallahu yàlla jox ko téere boo xam ne wax naa ne téere boobu lim lamboo ci bismillahi rahmaani rahim yu bëree bëri la te bismillahi rahmaani rahim wax naa ne lu jiitu yonent bi yàlla joxoon na ko xeet yi ko jiitoon ndax bismillahi rahmaani rahim yërmande àdduna la ak alaxira ndax ku mel ni yonent yàlla Suleymaan leetaram ba mu koy bind ma nga waxoon ci suuratu namli wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim lii mu ngi bàyyi ko ci Suleymaan waaye mu ngi ko ubbee bismillahi rahmaani rahim kon bismillahi rahmaani rahim dëgg-dëgg jiitu na yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam bu fi ñëw lu fi yàgg la ndax lu tax mooy bismillahi rahmaani rahim mooy lépp luy tàmbaliwu ci tur yàlla lay tàmbali yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ki ko neex ci àdduna waaye yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ki ko neex ci alaxira te yàlla yërmande àdduna téeméeri yërmande la yërmande alaxira téeméeri yërmande la yàlla jël ci rahmaan yi benn yërmande wàccee ko ci àdduna yërmande jooju moo fi nekk ba léegi lépp lu xam yërmande ci benn yërmande boobu nga xamee rahmaan des 99 yërmande mu boole ko téeméer ba ca rahim yi mu nekk 199 yërmande yàlla denc ko ngir yowmal xiyaam yàlla denc ko ngir yërëmee ko jàmm ñi yowmal xiyaam ndax yowmal xiyaam bés la boo xam ne bu doy waar la al yawma tujzawna kullu nafsin bima kasaba wala zulma al yawma inna la sari'ul hisab bés la boo xam ne yàlla dana fay kenn ku nekk li nga fàggoon ci àdduna te du la tooñ kenn ku nekk li nga jëf yàlla dana la ko fay te du la tooñ te yàlla ko gaaw xisaab la te bis boobu mooy bis bi nga xam ne yàlla dana taxaw ne limanil mulk yow ma kan mooy buur tey ñëppay rot ñëppay gàkk yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam si gine ko lillaahi waahidul qahaar yow mi nga xam ne yaay notaakoon bi te kenn notul la yàlla doo ko wax ne kon danaa fay jàmm ci tey te kenn ku ci ne la nga jëf laa lay fay te du ma la tooñ te mbir mi lu gaaw lay doon ma ne kon mbokk yi dëgg-dëgg dellu ci suñu borom baax na mbokk yi wax dëgg yàlla di yërëmaate ci suñu biir baax na mbokk yi dëgg-dëgg nañ di sant yàlla ci luñ mën a xam ak luñ mën a mel mbokk yi nañuy sant yàlla ci luñ mën a xam ak luñ mën a mel bu ñu xamee nañ sant yàlla waaye it buy ak ñàkk ñëwee it nañ daldi sant yàlla buñ wéree nañ sant yàlla bu ak wéree di ñëwee it nañ sant yàlla te xam ne waa jalaal ak jamaal ñoo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ne isa raayta masharal jalaali la tabqa warda masharal jamaali su jalaal ñëwee buy naqar bul beew bul jàmbatu bul njaxtu bul yuuxu waaye rek su bànneex ñëwee it na nga gërëm yàlla na nga sant yàlla te xam ne jàmm bi lii rek moo nekk ci moom neex ak naqari moo fi nekk kon tey bu neexee seetu la suba dara naqari waaye suba bu naqari santal yàlla te xam ne neex moo ci topp axookum fii la Muhammad Kane Abdul Muxtaar yàlla defal dégg ak topp allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين إن أريد إلى الإسلام ما استطعت وما توفيقي إلى بالله عليه توكلت وإليه أنيب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته